lu dul ñi nga xam ne su borom daf leen def ñuy buntu yërmandeem ci kaw suuf woote loo leen nga xam ne ñooñu bu ñu xasee ba la ñuy woote bu ñu ko wootee ku ko weddi mel nga day weddi nga yonent bi Sëñ Tuubaa wax naan zimaamul wara asri ladallaahi fi yadi bu ñu wax naan ajru lazi naasaani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub képp koo xam ne xëccoo nga ak man te tuubuloo ko sa pay mooy texee di bu ñu bind ca ndeyi téeree te di kenn du ko fa ki nga xam ne nag suñu borom dafa xam ne kii moom weesu na yàqule weesu na lépp te xaritam la boo xam ne ca azal ñëm njëkk a tànn ca lañ bokkoon mu wóolu leen ba fab secret yi teg ci seen loxo wóolu leen ci jaamam ñi ba def ci xoli jaam yi ñu gëm ko ni mu waxee ne suñu borom jox na ma xoli way texe ñëpp suñu borom nag sol ci moom yërmande joo xam ne lépp lu yàlla bind la yërëm lépp lu yàlla bind jàngal rahmaani rahim yaa maalikal mulk yaa man jalla an qawadi irham jami al wara yaa hadi dodaa chariyan dañu ne ku dul jullit kenn sañu koo ñaanal texe bu deewee kenn waru koo jullee wane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alquran dafa ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin loolu fu mu féete yërmande jooju léegi xam nga ne suñu borom tabaraka wa taala dafa melowoo rahman melowoo rahim rahma maanaam yërmande ji ñu xare ci rahman mbindeef yépp a ci yem jullit ak yéefar ak luy dund te du nit ak luy naaw ak luy dox ci suuf luy wax ak lu dul wax yépp la yërëm kenn ku ne dana la wërsëgal dana la aar ba sa àpp jot dana la aar ci lépp loo xam ne bind ko ci yow nga lii dana la dal xam ne qul lan yusiibanaa illaa maa kataballaahu lanaa wa huwa mawlaanaa yërmande jooju moom ñépp la ko boole mooy ñeenteelu mbëggeel gi nga xam ne bëgg na ko li mu bind ñeenteelu mbëggeel googu mbëggeel bu njëkk mooy ñu bëggoon ci azal nga xam ne daf leen a tànn bëgg leen def leen ñi ngir ñuy alali boppam alalam moom nga xam ne alali yàlla lañu mu yonent yi ak aqtaab yi ñi ci tegu di ñoom itam ñoo xam ne ñoom la bëgg mbëggeelu ñaareel gi nga xam ne bëgg na leen fonk leen teral leen def leen ñuy way texe ba abadan ak luñ mën a def rek ak ci ay guñu mën a def saggan guñu mën a def bala ñuy dee rek daañu tuub dee ci ngëm te duñ deexaale mbañeel ci seen xol bu ñu dencal benn mbindeef mbëggeelu ñetteel gi képp ku dugg ci lislaam mbëggeelu ñeenteel gi lépp lu mu bind ci loolu la yàq xaraame yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk kuy jàpp di sotti ndox mu bari mu ne ko wattul yàq mu ne ko ndox sax yàq ngi ci mu ne ko boo newoon ca tàkku géej ga di as ci géej gi di jàppit yàq ngi ci ndax suñu borom daf koo bind xamuloo lu tax mu bind ko bind bu mu ko bind bu doon suñu borom bu doon bind dañ ne daf koo soxla xamuloo lan la ko soxlaa boo ko aajo woowul waa suñu borom tàggatal na doomu aadama yi mu bind ma fa yëkkati ne leen teg ci kaw yeneen bindee fi wala qad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina at-tayyibaati wa khalaqnaa tafdiilaa kon suñu borom yëkkati na doomu aadama ndax ñooy xeetu yonentam bi waaye nag lépp lu mu bind mbëggeelu ñeenteel boobu bëgg na la ko ba nga xam ne boo ci amul soxla boo ko yàqee danga ko layoo boo rombee benn ñax doyewoo ko dara nga ne ko xufet dagg ko ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi lépp lu am rek mu ngi sàbbal suñu borom tabaraka wa taala ni nga xamee ne aarifoona billahi suñu borom dafa leen di feeñu ci bépp atome ci adduna même pepp suuf yi pepp bu nekk ak pepp lépp lu am suñu borom dana leen ca feeñu fu ñu toll ñooñu nga xam ne àgg nañ foofu dañu naan ñoom pepp zarra ci ñoom moo ëpp darajay junni shahid aarifoona yooyu mooy aarifoona yi gën a kawe kon suñu borom tabaraka wa taala li tax mu bañ yàq li ngay gis di ko xeeb xamuloo lu mu doon boo demee secret bu réy nga ca biir ndax ma ngay sàbbal suñu borom. waaw bala ngaa def dara ñu ngi ñaan nga abonné ci TikTok bi te jàll suñuy page TikTok bi fii ma def flèche bi nii nga jàll ci YouTube bi abonné foofu.